waaw maa ngi lay fay. Père Birame ñu gis ni Modou Lo depuis ñëwam fii ci Sen TV dafa amoon problème ba ni mu egsee ñu renvoyé affaire bi ban gis-gis nga ci am. Bon c'est vraiment dommage d'abord parce que aussi ñun vraiment on tenait à être là parce que Modou moo jëkk a ñëw Ama bi mu ñëwee man maa jëkk a ñëw Modou topp sama gannaaw donc léegi mu taxaw ci biti di xaar donc bi ma ñëwee j'ai vu la situation j'ai vu que Modou mënul wàcc fii li mu àndal ak ay nit ak li mu fekk fii mënul wàcc je lui ai dit d'attendre ma alerté organisateurs yi Ama ñëw bañ ne du toog ci biir Ama ñëw na ba dugg ba ci biir malheureusement mu ne du toog ci biir ma ne leen nag Modou mënul wàcc tant que Ama duggul toog télescopage bañ a am parce que combat bi ñëpp xam nañ ne combat wu tension la donc il faut que les gens prennent leurs précautions pour que yëpp bañ a am malheureusement vous avez vu ce qui s'est passé. mais est-ce que Modou Lo fi mu toll ak li nga xam te ne moo boot ci ginnaawam est-ce que tey événement bi nii ñu ko organiser est-ce que baaxoon na tamit ci Modou ndax gis nañ ni yéen depuis rond-point ba ngeen taxawee ba tey ak ni ngeen ñëwee ñu renvoyer affaire bi est-ce que tamit jarul woon soytu ak Modou Lo dayoom fi mu toll. waaw loolu moom tu as parfaitement raison ñun on nous avait dit que 4 personnes mooy ñëw c'est moi qui ai discuté avec Luc mu ne ma on a besoin de 4 personnes plus le manager donc bu kenn indi public ñun ñu alerté ne bu kenn indi public mais bi ñu ñëwee on a trouvé une situation boo xam ne bii vraiment ça nous a vraiment surpris parce que ñun on avait prévu benn oto Modou dugg ci biir donc loolu rek lañ prévoiroon mais bi ñu ñëwee gis situation bi vraiment mënuñu sacrifier Modou mu ñëw directement te Modou fii du place su kii. fii du place est-ce que tey prochaine fois tamit yéen a ngi xoolaat est-ce que Modou bala moo génnaat lu leer moo ko war a mën a génne. vraiment ni nga ko waxee noonu la actuellement Modou dootul génnati yaa ngi dégg te affaire bi wóor leeru parce que fii du place su kii fekkoon ne par exemple da nga ne mbër yi rek a convoqué mbër yi rek ñëw là man nañ ko def mais si vraiment am na espace yoo xam ne du pour Modou Lo tout le monde sait que Modou Lo ñëpp xam nañ dayoom vraiment fii du place am. mais Modou Lo Ama Baldé tension bi lamb ji commencé gul ñu gis nañ ni tuuti violence gis nañ ko ci. bon loolu peut-être mënul ñàkk ci lamb parce que lii lamb la aussi bon lamb moom vraiment surtout que ñoom ñaar tout le monde sait que vraiment seen popularité dépassé na vraiment arène sax ma ne arène nationale dépassé na lu ëpp arène nationale mais comme contexte bi moo ñu ko exiger on est obligé de faire avec loolu mooy wax ji. léegi renvoi bi est-ce que amul benn kii bu mu def ci yéen. non parce que aussi ñun on est habitué à ces trucs là ah bon tension am na xam nañ ne lii mënul am mais on s'en remet à Dieu et puis ñu xaar leneen bu ñëwaat. ndax ñu bëri yaakaar xamoon nañ ni Modou Lo Ama Baldé fii ci Sen TV xajuñu fi ñu bëri njortoon nañ loolu. loolu moom ñun avant ñuy ñëw sax xalaatoon nañ ko loolu moo tax man je suis venu en éclaireur man maa jëkk ñëw parce que situation boobu laa doon xool parce que on s'attendait à ça on savait que xajul fii du place u Modou Lo. mais li tax sécurité bu doy gisuñu ko tamit ñu encadré Modou. si non Modou li mu àndoon ak sécurité bari na trop. mais comme la gendarmerie nationale wala la police. waaw mais gendarmerie moo ko jëli. mais à la fin lañ ko gis par rapport ak sànq. non moo ko jëli c'est-à-dire bi ñuy jógee parcelle xamuñu woon ne dafa am ful noonu bon léegi man maa exiger à ce que gendarme yi dem jëli Modou. mais en fait est-ce que loolu du fautif parce que xam nañ ne ku ne mel ni Modou Lo di roi des arènes war ta génn ak ñaari nit. du yoon loolu moom vraiment je suis vraiment en phase avec vous lii moom vraiment c'est quelque chose bu nga xam ne bii bon peut-être promoteur bi moo ko bëggee woon noonu parce que aussi xam nga xaw ma je ne sais pas mënuma ci prononcer wu mais en tout cas ñun lii moom dootuñu dalati parce que amul lu muy yàq ci Modou Lo parce que gis nañ ne bi mu ñëwee tam wàccul dafa ñëw rek génnaat oto bi dem. mais Modou Lo ñun bi ñu ñëwee Modou Lo bi mu ñëwee man la waxal man maa nekk ci biir maa xool situation bi ni mu mel ma xam ne conditions yi Modou Lo mënu si wàcc léegi bi mu ñëwee ba taxaw ci bunt bi on nous a dit que Ama dem na.
invité bi. merci merci. ñaan daal combat bi yàlla nañ ko def ci jàmm que le meilleur gagne te xam ni réew may gagné te ndam li mënta génn réew mi ñu ngi lay jaajëfal père. amiin amiin incha allah vraiment man maa leen di remercier